booy pourtant nag da ngaa dékk ci nit te nitoo billaahi xoolal tey benn mère moom woo di expliqué ne moom dafa feebaroon quoi. ba gars yi naa koy yóbbu hôpital mais suñ TikTok la dugg nii rek di reetaan di la ree booy di ree ba mère bi nee na dafa wér es bi dematul sax hôpital. billaahi war na yàlla tey suba la moo barke alxam woo ko. woo pour la. waaw lim nar a jëndee ordonnance duñu ko jox. comme te tane la seetaan suñuy vidéo ba wér ana xel. loolu lay wax ni lim waroon jënd ordonnance la nañu ko jox ñu kii. ordonnance kii wér. mais mos la gënoon nday place yow mënuma jëgoo. li ma daa gën a place waaye ak quoi. gën a nday place. ay waxu sàcc ma laaj ko. waaw sàccu ma tiré andew ma moom li ma wax moom jaru nga may génnee place bi. waaw mais dafa feebaroon seetaan suñu vidéo tane la. waaw daa seetaan suñu vidéo tane demul hôpital léegi lu mu waroon jëndee garab du ñu ko jox. amoo xel mère bi amul xel waaw boo